waaye nag loolee bu xasee am bi xëyri afatin ci luru benn gàkk-gàkk bu mu ci dugg wa xëyri kadri ci luru benn nëx-nëx di ci dugg yaasal baraaya yow yàlla mi nga xam ne yaay borom bindee fi wal xadaa ak dogal ba wal xadaa ak atte ba wal qadri ak dogal ba wasalli ya rahimu bi taslimi ala allati baasta sa taxlimi wasalli yàlla nga dolli xol ya rahimu yow yàlla mi nga xam ne yaay aji yërëm ku la soob ci àlaxira bi taslimin gu ànd koog dolli wóolu ala allati na nga ko sotti ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne baasta yónni nga ko sa taxlimi mbir moom muy borom ak jàngale sallallahu alayhi wasallam mu ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga julli tey sëlmal yow mi nga xam ne yaay xool ñi la doon jaam fii ci kaw suuf nga leen di natt ñu koy muñ bu yomal xiyaame nga dugal leen roof leen ci sa biir yërmande ja yàlla nañ ci yàlla boole mu ne kooku sayyidina mooy sunu sang bi Muhammadin turo mooy Muhammad wala ali salaatu bi ne ñëw ba ci waa këram wasama bi ak saabaam ya fii xaali fii ci dina wal maali ak delluwaay ba te muy ëllëg yomal xiyaam moo tax kon mu ne wasaat na nga seedeel yow yàlla lii ñeel ma al yow ma tey jii may waxanteeg yow wa bax dal yow mi ak gannaaw bis bii te mooy ba bis pénc rek la ci jublu waaye wax mi ni na nga ma xaar xan law mi walis ya daange lan mooy loolu wacci payal yow yàlla xam ne jëlee ci man mu mel ni maa ko pay kan mu ne almuntaxa kañu tànn ka almuntaxa ka seet wicc ka xayran ay yiw yoo xam ne yëfu dana kawe sax kawe ga fil haali fii ci biir adduna la wal ma ali ak delluwaay ba te mooy ëllëg yomal xiyam yaa xayra rafiq yow yàlla muy ngën ci àndaale yàlla rek mat a àndal mu ne wàcc ay waay yàlla na ma payal ane jëlee ci man ahla badrin waa ahlu badar sarmada ci luy sax ba faw payal ma leen ci luy sax ba faw nga xam ne pay gi léegi ci biir weer yi ba léegi fu ne nii yàlla mu ngi pay waa ahlu badar ngir lan sëñ Tuubaa moo ko wax na ko jot la ma seen mbégte da ba ilaa aqri la nag na ngeen pay xayran ay yiw yoo xam ne kasiiran yu bëri lay nekk waaye wax ma daal yal na nga sant kitaabati sama mbind bi wacc yal na nga pay yow yàlla ani jëlee ci man aaluhu payal ma ñoñom muy waa këram ñëpp payal ma leen wa saxaboo ak sahabaam ya xayran ay yiw yoo xam ne kasiiran yu bëri lay nekk waaye waltu nit na nga leeralee bii ci sama jëmb ji man Seexul Xadim la boo ngiram ma waaye wacc yal na nga ma payal ani jëlee ci man mu mel ni maa ko def jundaka sa soldaar yi muy malaayika ya kenn xamul nuñ toll alkirama ñi di woy te nañ leen pay xayran yiw yoo xam ne kasiiran yu bëri lay nekk loolu bu ko waxee rek mooy ba ilaa xëy ba ci biir aljana ya waaye xutta boo leen payee ba noppi nag ma womataale lii ñeel ma man Seexul Xadim almarama càkkuteef la muy masdaru miimi la almarama raama raw man nga xam ne foofu la béyee ko nag ma womataaleel sama càkkuteef waaye wàcc yàlla nag ma payal anee jëlee ci man al anbiyaaw sa yónent yi ma yónni yëpp wal mursa say anbiya ñi nga xam ne da nga leen solo ñëpp te yónnoo leen wal mursaliina ak ñi ñu yónni ñëpp 124 ñi yëpp fa tabarakallahu xayran ay yiw yoo xam ne kasiran yu bëri la waaye wal tasit na nga dollee bii ci sama jëmu ji al akmali ne way mat ña dem ba jàpp ne kaamil lañ mat nañ kaamil nit kaamil lañ dootuñ mën a mooy yàlla luñ defati neex na yàlla te yàlla gërëm na seen lépp ñooñee na nga leen dollee ci man wàcc yàlla na nga payal ani jëlee ci man waalidaya sama ñaari way jur na nga ma leen payal waaye na nga payal wa jëmi ak mboolem man képp koo xam ne bisiri sama mbégte saroxoo dana ko neex saroxoo dana ko kontaanloo na nga ma ko payal moom it ku yoroon ay yiw yu bëri yaa sami yow yàlla muy aji nangu ñaan ci waaye war xam yàlla na nga yërëm jamihal awliya mboolem awliya yi wal umma ak mboolem xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam na nga leen yërëm ñoom ñëpp waaye wal takk si fi na nga dàq wal takk si fi na nga wuññi àll si la nga xam ne ixtara dana leen gaar min xumma ci xeeti njàqare